mbokk tey dinañ la wax ana yan jikko moo nekk ci gaynde ba tax mu doon buuru àll bi ak nan lañ ko mën a jariñoo ci suñ dund. benn boroom xam-xam bu mag dafa wax ni ragal bi gën a rëy ci àdduna mooy ragal xalaatu nit ñi. saa boo demee ba ragalatoo nit ñi mooy léegi doonatoo xar waaye gaynde nga, ndax gaynde du topp kenn te mooy jël bépp décision ci dundam ci lu dul muy ragal dara. gaynde mooy buuru àll bi, ajuwul ci ni daa gën a gaaw yeneen rab yi wala mu ëpp leen, waaye dafa nekk buuru àll bi ndax jikko yu daje ci moom te dajewul ci yeneen rab yi. bi ci njëkk mooy njàmbaar gu àndul ak benn ragal. jàmbaar mooy jikko bi gën a fës ci gaynde, mooy waral nit bu jàmbaare ñu naan gaynde la. gaynde du bàyyeeku mukk ak lu mu metti metti donte 20 till ko wër wala 20 segg du mës a bayli ko ñu koy rey. xeex bi du jeex fekk deewul wala mu rey leen. ñu man cee jànge ni ci àdduna bul mës a bayli ko ak lu mu xat-xat lu mu metti metti bés bu ne del dox jëm ci li nga bëgg. mën naa am jéem nga ay ati at dara sottiwul, waaye fekk yaa ngi gëm ni mën ngaa àgg fa nga bëgg a àgg yaa ngi gën a am chance pour am li nga bëgg. kon continuer pour àgg fi nga bëgg a àgg ak lu mën a xew. ñaareel ba mooy wóolu boppam. gaynde du sikki sàkk mukk ci kartanam ak ci man-manam. lépp lu taxaw ci kanamam day jàpp ni moo la man, te saa buy xeex day gëm ni day gañe. ñu jànge ci ni nit warul sikki sàkk mukk ci man-manam ak ngëm-ngëmam ci mu àgg fi mu bëgg a àgg. mënoo wékku ci nit ñi mukk pour am li nga bëgg. jëlal sa ay responsabilité, ndax yow dong yaa xam li nga bëgg ci sa àdduna, te yow dong yaa xam yoon wi nga bëgg a jaar ci sa dund. ñetteel ba mooy liberté. gaynde mooy rab bi ëpp liberté ci rab yi, ndax fu mu toll day xeex pour libertéem. amul dara ci kaw suuf lu gën liberté, te bala koo nit a xam ñu xañ ko ko. moo tax ci sa àdduna da nga war a xeex pour sa liberté. sa liberté ci nga doon li nga bëgg a doon, waaye sa liberté ci nga nekk ci li nga war a nekk, bàyyi nit ñi ñu nekk ci li ñu war a nekk. ñeenteel ba mooy kaaraange. gaynde day aar lépp lu am valeur ci moom, muy fameem di lekkam. saa boo bëggee jege benn ci ñaar yooyu baye boo nga pare pour xeex, ndax bakkanam lay teg ngir aar leen. kon nit ku nekk war ngaa xeex pour aar li nga bëgg, waaye war ngaa xeex pour aar li nga xam ne mooy jox sa dund valeur bi mu war a am.